mbokki Sénégal ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars gi ñu weesu askanu Sénégal dafa def tànneefu joyanti tànneefu jubal ak jubanti ci yorinu réew mi loolu waral ñu fal ma président de la République ci premier tour élection bi ñu amaloon boobu élection am ci jamono joo xam ne ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal tumurankoon na lool waaye askan wi am taxawaay goo xam ne daanaka dafa foqarti élection boobu ñu organisé ba wax loo xamante ne mooy sañ-sañam ak bëgg-bëggam ci niñ koy jiite. kóolute googu ba tey moo waral lépp lu may def di ko jël ci ay décision de gouvernance damay fàttaliku jaar-jaar gu metti googu askan gi jaar bu ñu am alternance boo xam ne ñëpp ñooñu ci naw mu tax nag bi ma toogee li ma njëkk a def mooy saytu ba xam liñ ma dénk ci fan laa ko jële te loolu la ma yoon sant muy li ñuy wax code de transparence dans la gestion des finances publiques maanaam sart guy may wax di ñu wax ñun ñëpp naka la ñuy saytoo ci yorin gu rafet ci alalu mbooro saytu googu li ci tukkee jébbal nañ ko Cour des comptes mu war ko saytuwaat ba dëggal ko bu ko defee dinañ ko jébbal askan wi wax leen na tamit fii lañ jëlee réew mi waaye saytu googu wone na ko yorin gi ñaaw na lool te am na loo xamante ne nëbb nañ ko askan wi ci yorin wi luy wone ay dérapage maanaam doxalin goo xam ne dafa mel ne lu rëccal masse salariale rëccal bor yi rëccal lépp lu ñuy fay lu laale ci bor yi ak ni nga xamante ne noonu la ñuy jëlee alal ci bitim réew lii nga xamante ne nag gis nañ ko ci ñaawteef ci doxalin wi mu waral ba suñu koom-koomu réew lompoñ gouvernement bi bu waxtaanee ñi nga xamante ne ñoom la seqal mbir mi dina ñëw waxtaan ak sénégalais yi jébbal leen lépp loo xamante ne Cour des comptes joxe na ko waaye nag may biral ne ñépp ñi nga xamante ne ci li ñu fekk nii ci ñaawteef ak ci guute gu mu gël Sénégal laale nañu ci yoon dina def liggéeyam ci ñépp ñoo xamante ne seen loxo laale na ci mbokki Sénégal fi ñu jaar yàggul dara ñun ñëpp xam nañu ko mu nekkoon lu metti deret tuuru ci ay bakkan rot ci waaye askan gi am ndëgër laay pour défendre li ñuy woowee suñu démocratie loolu nag dafa mel ne ñi nga xamante ne ñoo ëppi doole ci assemblée nationale dañu ko fas yéene gàntal ba di dem ci li nga xamante ne du ci li Sénégalais yi bëgg ba li taxoon ñu xeex ba am élection bu ñu am ak résultat bu ñu am njëkkee nañu ko ci weeru juin 2024 ñu am wareefu def li ñuy woowee débat d'orientation budgétaire ñu bañ ne duñ ko def ndax dañu leen a wax lu leen neexul ci langue politique bi loolu nag di jalgati ci charte bi nga xamante ne moo yoonal lépp lu laale ci loi de finance fii ci Sénégal moo yàq deru Sénégal ci biir réew mi ak ci bitim réew loolu doyul ñu toftal ci weeru août 2024 ba tey ma jébbal leen projet de loi pour ñu réviser constitution bi ndax ñu mën a dindi au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social ak environnemental yoo xam ne alal gi cay dem amuñu ci beneen yéene lu dul defaat ko ci réew mi def ko ci ndaw ñi def ko ci mbéy mi ñu bañ ne duñ ko dindi donte loolu laa diggalante askan bi ba tey dem nañu sax ba foqar ci sañ-sañu président de la République bi ma doon di fixer datu déclaration de politique générale salfaañi article 84 suñu constitution ak article 97 loi buy porter règlement intérieur assemblée nationale waxatuma sax ne ñu naan dañuy daanal gouvernement bi nga xamante ne moom lañ fi teg mbokki Sénégal
gannaaw bi ma gisee ne ñii fu ñu taxaw nekkatul ci yoon ak ci yoonal ci laa leen delloowaat ci yoon dal di wax ni kon bu déclaration de politique générale naree am ci bés bii lay doon mosul doon nag naxante sama diggante ak askanu Sénégal waaye doon fàttali ñi nga xamante ne seen taxawaay day salfaañi yoon ne tant que maa ngi ci bopp réew mi doxalinu politique du tegu mukk ci kaw doxalinu yoon kon wareef la woon ci man ci li ma déglanteeg yéen ma bañ a bàyyi ñi nga xamante ne salfaañi yoon rek moo leen tax a jóg ñu mel ni ñu am dëgg ci biir réew mi ma gisee na nag que ñii li ma ci namoon mooy bokk ak ñoom ci waxtaan ñu mën a avancer mënuma am benn yaakaar ak ñoom ndax lii intérêt Sénégal soxalu leen majorité parlementaire bii fi nekk dara taxatu ko jóg fu mu nekk nii lu dul xaxarante ak gàntal lépp loo xamante ne bëgg nañ ko doxal ci li ñu diglante suñu digganteeg Sénégal loolu moo tax ma delloowaat ci li ma constitution may muy article 87 constitution boobu ñu bokk gannaaw bi ma ci waxtaanee conseil constitutionnel laaj ko ban mooy date bi nga xamante ne su ma ci dissoudre assemblée nationale dinaa tegu ci yoon waxtaan ceeg premier ministre waxtaan ceeg président assemblée nationale ci ndax loolu lu ñu rafetlu la am déet ci jamono bu ñu toll ci laa jël décision ne assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey dinañ dem nag bu soobee yàlla ci élection yu bees yoo xam ne mu ngi nar a amee ci dimanche fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ci at bii ñu nekk li waral ma tas assemblée nationale du lenn lu dul bëgg ñu delloowaat ci askan wi pour man mii ci sama bopp ma laaj leen ñu jox ma jumtuwaay yu tax ma mën a doxal li nga xamante ne loolu lañ ma wóolu kon tey jii askan wi moo moomaat boppam moomaat baatam te am sañ-sañu xam na kan lay jox majorité assemblée nationale pour mu doxal article 3 bu constitution bi dafa wax ne sañ-sañ bi askan wi ko moom kon sañ-sañ googu delloowaat nañ ko ci askan wi ku ci na nag am sañ-sañ tamit dem ci askan wi laaj leen taataan seen baat ku mu ci wóolu jox la di nga ko teewal assemblée nationale ku mu ci wóoluwul jox la doo ko teewal assemblée nationale waaye buñ ñu joxee ci gannaaw buñ ñu wóoloo ci 24 mars 2024 dinañ ñu jox sañ-sañ ñu doxal ba bu ñu toogee buñ ñu laajee bilan dañu leen mën a wax ne lii lañ diglante woon ak yéen doxal nañ ko ba fii lañ ci toll ak nu mu mënti demee nguuru Sénégal doggu nañ wote yi ñu dem dinañ ko organiser gu mucc ayib ba li nga xamante ne moom la sénégalais yi tànn doon lu génn ci mbañ gàcc yi yal na yàlla sàmm Sénégal sàmm sénégalais yi jërë ngeen jëf